salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar. asalaamaaleykum mbokk yi xibaar bu neex a neex waaw lan mooy xibaar bi Daaradji Vision li Sénégalais yi doon xaar yegsi na nag ci njiital Serigne Alioune Samb mi DG bi musuma gis seen YouTube bu amee nii njariñ information générale da nga ko fay fekk actualité islam ak lépp lu jëm ci yoonu murit da nga ko fay fekk lépp lu xeetoog événement te concerné wàllu diine Daaradji Vision rek ma ci doy màggal gàmmu ziyaar ak bépp xew-xewu diine dawal gaaw nga abonné ci chaîne bi ci Daaradji Vision waaw te nag des na gis nga li ma gën a neex ci Daaradji Vision seen émission yi ci boppam moo am njariñ keppaaru taalif man nag bii mooy sama émission nag dama koy teewlu bu baax a baax yarub ndaw ñi ahlul xasida ak yeneeni émission ci biir saawaay bés bu yàlla sàkk yaa ngi may laaj émission wu Daaradji Vision xanaa abonné woo kaay ma wan la kaay gis nga booy abonné da ngay bés fii ba mu defal la abonné bu ca yam de bësaatal ma kolos bii gis nga ko mangoog nag gis nga nii ngay abonné gis nga boo abonné nii lépp lu Daaradji Vision def rek daa ko gis da nga bëgg lépp lu xeetoog publicité contacter leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 134 93 46 wala 76 129 47 55 wala ngeen dem ci seen page Facebook Daaradji Vision da nga ko fekk ci Twitter Instagram Daaradji Vision ma nga fële ca ndam daarul alimul xabir di fa def liggéey bu ama am solo gis nga Baye Assane Mesre bul ma woowati mukk naan ma envoyé ma émission Daaradji Vision demal nga abonné ji gaaw mbokk yi su ngeen bëggee dégg daal gis nga Daaradji Vision waa GCB sax duñu xëy te xooluñu ko xaaral sax man ma dem xool lan la ñu def tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi leen di ziyaar lu bare di leen baalu xaq te di leen baal xaq naa di leen fàttali ne ñu ngi fii ci Ngabou ci daara yi sëñ Modou Lo ji ñuy wax daarul alimul xabir liggéey bi nag mel na ni bañ ko dooree biñ ne suba la gàmmu daaw dañ ko dooroon naa ne fi mu ne nii kon day toll ci at ak lu teg fi mu toll nag jamono ji mel na ni bërëb yiñ defaloon ndongo yi ak it fi ñuy dalloo mooy mbaar mi ñuy jàngee it ak li fi sëriñ bi naalaat muy dencukaayu xaside yi xamante ne toll na ci ñaaru saalu xaside yoo xam ne benn bi dana yaatoo fukki mètre ak ñaar moom lay guddee yaatoo juróom benn mètre bi ci des it mel na ni moom it juróom-ñetti mètre la lu ci nekk it yàlla dogal na loolu noppi na ba ci jamono ji ñu ngi ci jàkka ji nga xamante ne moom la fi defar ñu newoon ci liggéey soorool bi fi mu ne nii foofu lañ toll ci liggéey bi waaw kon it daara ji bu ñu xoolee day mel ni dafa séddale ko ci ñetti xaaj mooy benn xaaj bi fi ndongo yi di dalloo ak mbaar mi ñuy jàngee moom mooy ñaareel bi ak ñetteel bi nga xamante ne ci la xasida yi di nekk leneen li ko ëmbaat nag muy lépp mooy néegu bi yàlla bi fi nekk te bu ñu xoolee ci biir bâtiment yi danañ gis ne tawfeex da ci am joo xamante ne ñun ñëpp kenn seetlu ko ci woon mooy fiñ taxaw nii tey di defar néegu yàlla bi boo xoolee fi mu tàmbalee jàkka la fa mu mujjee jàkka la kon loolu tawfeex la kon day wane ne kon tawfeex daal mi ngi ci biir liggéey bi waaw ñu ngi leen ci ziyaare bu baax a baax nag xam naa li ko jiitu woon sëñ Cheikh naa leeral na ko ci ligub dongo yi fiy nekk ak it ñaata néeg moo fi nekk seen yaatuwaay néeg bu ci nekk yaatu na juróomi mètre carré fukki néeg ñoom ñoo fi nekk fukki néeg yoo xamante ne bu ci ne juróomi mètre carré la waaw mbaar mi it fukki mètre ak ñaar yu carré la mbaar mi ñuy jàngi alxuraan waaw te it tabax bu ci ne waajal nañ ko ba mu mën a jëlaat ñeent ba juróom ca kaw waaw ñi ngi ñaan it yàlla mu yàggal ko fi lool te mu wér waaw moom ak mboolem ñu ànd ak liggéey bi waaw te taalibe ji yëpp tamit suñu borom yokk seen i xéewal bañ mën di jëf saa su ne waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen teewaay yéen nga bëgg lépp lu xeetoog publicité contacter leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 134 93 46 wala 76 129 47 55 wala ngeen dem ci seen page Facebook Daaradji Vision da nga ko fekk ci Twitter Instagram Daaradji Vision ma nga fële ca ndam daarul alimul xabir di fa def liggéey bu ama am solo